taalibe yi mbokki dëkkandoo yi gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant sunu kilifa yi ak sunu waajur yi di ci jiital sëriñ Sayer Mbay xalifa maam Cheikh Mbay Kabir ak mboolem njabootu maam Cheikh Mbay gi yépp di ci teg itam sëriñ Souleymane Mbay ñuy xalifa maam Daouda ak mboolem njabootu yépp day rek la rek di leen ziyaare bu baax di leen nuyu tey jiital ci ziyaar bi ak nuyoo bi roppi ko rofaat roppi ko Modou bi demul ci son bi de mais mooy dem ci son sëriñ Cheikh Mbay ak mboolem njabootu sëriñ Cheikh Mbay gi yépp di ñaan sa borom guddal seenu fan kàttanal leen ba liggéey bi ñuy liggéey ak lii ñu sumb sa borom kàttanal leen dooleel leen te gàmmu gi ñëw rekk gën a gàcceel gi ñu nekk kàddu yi nag daanaka ñaari baat ak ñett rekk lay nekk mooy gannaaw itam bu ñu santee imaamu dëkk bi ak soxna yi nga xamante bi ne fépp fu ñuy liggéey rekk ñu nekk ci suñ gannaaw ñi ngi sant itam kilifa aada yi nga xamante bi ne saa bu ñu xewlee ñu ñëw bokk ak ñun xew wi ñu bokk ak ñun ak li nga xamante bi ne ci la ñuy yëngatu biir ak biti li ñuy njëkk a wax nag mooy walla li ñuy njëkk a digal di ko digal suñu bopp mooy sax ci yàlla gën ci jaamu yàlla sax ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax itam ci sunu ndigali waajur ak kilifa yi nga xamante bi ne mooy sun toor mooy sun waar ci toolu lislaam loolu itam jaamu yàlla sax ci sunna Yonent bi comme ni ma koy baamoo rek ak mooy itam mboolem bépp tere di sant itam Cheikh Ibrahima Khalil ci taxawaayam ak yéeneem ak pas-pasam ci njaboot gi muy lu ràññeeku lu naqare xam waaye loolu mën na maa wax ne daf may am ku may fàttali walla ak mboolem ñi nga xamante bi ne ay responsable lañ walla mboolem ñi nga xamante bi ne dañoo jiite ay mbooloo jamonoy Seydina Omar radiyallahu an bi mu toogee bi muy fal ay gouverneuram daf ci am koo xamante bi ne da koo fal muy Saïd ibn Amir al-Jamahi mu fal ko ci Syrie dëkk bu ñuy wax Hims booba nag daanaka Syrie ñetti dëkk yi ñoo fi gën a rëy mooy Hims ak Halab ak Damas Saïd ibn Amir mu fal ko Hims bi mu ko falee mu nekk fa ab diir njàmbat li bari lool ñàkk gi bari lool Seydina Omar bi mu fi ñëwee ne recensement mboolem ñi nga xamante bi ne dañoo mënul seen bopp dañoo ñàkk ñu jël benn liste daanaka bind ci ñi nga xamante bi ne aaja woon nañ ndimbal boole ca Saïd ibn Amir moomu nga xam ne fii moom la fa affecté woon biñ ko joxee liste bi mu lire liste bi ne waaw Amir mii ci la ñu ne ko waaw moom de ci la de ci fuqara yi la bokk de mu ne lu tax ñu ne xanaa ñu laaj ko biñ ko laajee mu ne lépp luñ ko fay ci weeram da koy séddalewaat njaboot bi ndax moom ëllëg moom la ko sama borom di laaj njaboot bi ñu ne loolu doyul de ñu ne Seydina Omar moom day
bala ñu koo gis daal midi jot te am na bis boo xamante bi ne moom duñ ko gis moom daanaka moom day absent. Seydina Omar woolu ko mu ñëw mu ne ko waaw yow Amir yow dama laa fal ci kanamu njaboot gi nga war leen a toppatoo war leen a dimbal war leen dimbale war leen a saytu waaye nee nañ bala ngaa génn midi jot am na bis boo xam itam duñ la gis mu ne waaw mu ne ko nan nga bokkee ci itam ci fuqaraa yi mu ne ko liñ may fay buñ ma ko fayee daal ma séddale ko njaboot gi. mu ne ko itam bu ma xëyee sama soxna amul bon amul mbindaan amul ku kenn kuy dimbale bu ma xëyee maa koy raxasal ndab yi maa koy duggal marché maa koy toggal maa koy xollil soble maa koy defal yépp bu ma ko defalee yooyu ba noppi toggal ko ba noppi nag soog a ñëw ci liggéey bi. mu ne bis bi nga xamante bi nag moom kenn du la gis mu ne benn yëre laa am boo xamante bi ne bis boobu bu jotee moom laay fóot di ko fóot bu ma ko fóotee weer ko bu ma ko weeree maanaam wow gi muy wow day fekk maanaam jant bi soo wala du ma mën a ñëw la lendemain laay ñëw. Seydina Omar biñ ko waxee mu jooy xaj jooy yu metti ne defoon naa ne ku mel ni amul fii waaye Cheikh Ibrahima Khalil mi man ku ma taqoo naa ak moom lu yàgg a yàgg qulil haqq walaw kaana murran kuy wax rek na nga seede li am. ñoo nekk ndawoon ca Saint-Louis doon jàng ba suñu jëm tey jii kon ñu bari itam xamuñu ko waaye am na lum làmboo am na luñ ko bàyyee ak ay rakam ndax Seydina Xadir ba nga xamante bi ne yonte yàlla Muusa ñëw na ci moom ak Yuusuf am na Nuun biñ ko fekkee bi ñuy demee ba ca dëkk ba miir ba daanu ñu di ko réparer teñ doon wax ndax du ngeen ñu may ñu jëfandikoo ñu xéewal wala du ngeen ñu may naan mayuñu leen ñu réparer miir ba kam àndaloon day dana ko yow de bu la neexoon ñu laaj ak fay te bu ñu ko laajoon ñu fay ñu ko ñu réparer miir bi waaw damay wax ne wa amal jidaaru li xulaamay ne yettimay ne fil madina wa kaana taxtuhu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalih maanaam ñaari jirim yooya nga xam ne seen waajur ci boppam daf leen a bàyyiloon benn ndàmb wala benn trésor ci suufu miir bi looloo taxoon Seydina Xadir réparé ko bu ko te itam loolu yonte yàlla Moussa da koo jaaxaloon lool. kon boog nit ñu baax ñi am na ñoo xamante bi ne dañ leen fii bàyyi ñu bàyyi leen fi doona loo xamante bi